auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi yéen bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen chaîne bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal ñëpp tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim di lu am solo lool surtout ci wàllu bayre képp koo xam ne da nga bëgg ak ràññiku moo xam da ngay yëng ci wàllu commerce wala ngay yëng ci wàllu politique wala lu mu mën di doon loo yëngu loo xam ne bëgg nga suñu borom defal la ci aw tur bu baax fexeel ba def lii nii ñu koy waxee rek incha allah rabbi di wax mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar mën nañu woote ci numéro bi muy 77 668 28 28 numéro bi whatsapp la mbokk yi nga xam ne tamit dañu bëgg jàng asraar am nañ benn groupe bu whatsapp bu nu ubbi groupe boo xam ne boo am solo la te bari na secret yoo xam ne ci ay turu yàlla ak i talsam yoo xam ne dinañ ko fa leeral ñu leer nañ ñi incha allah ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñu contacter ci whatsapp boobu incha allah ñu wax la sart yi nga xam ne moom ngay dugg ci groupe bi kon mbokk dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñëpp xam nañ ne lu jëm ci wàllu mbooloo wala bayre moom yaa jaami lu ko ci gën amut muy boo ko xamante nag mi ngi lay jox 114 boo ko multiplier par 10 mi ngi lay jox 1140 yooyu nag moom mooy jàpp allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim di salaatu ala nabi boo xam ne moom boo koy wedd moom amul sax demoon ma dem dañoo boo ko tàmbalee rek da ngay tàmbalee di gis résultat bi ci saase muy salaatu ala nabi bu yéeme lool boo xam ne boo yoree njàpp mën nga kaa def boo yorut njàpp mën nga kaa def te aw yoom kenn xamul fu mu toll te li nga xam ne moom nga ci jublu ba tax nga di ko def da nga koy am ci lu gaaw a gaaw muy secret boo xam ne am nañ yéene lool yéen ñëpp ngeen def ko kon xam naa lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di wax yéen ñi nga xam ne yéene soog a ñëw bu ngeen abonné gut man ngeen abonné tey gën a partage vidéo yi muy gën a yaatu ndax partage gi moom am na njëriñ lool dinañu gën a encouragé abonné gi tamit am na njëriñ lool kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njëriñ ñu leen indil wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf